ñoo ngi leen di nuyu ci kàllaamay informatique di wax ne tey dama leen bëgg a wan ci yi nga xam ne nii maanaam port yi nga xam ne ñoo nekk ci ordinateur ñu di ko wooyee bouton ak prise maanaam bouton mooy yi nga xam ne nii bouton yi nga xam ne dañ koy utiliser ci ordinateur pour soit taal ordinateur bi wala yu demee noonu wala ci disque bi disque CD bi ak fii yi nga xam ne nii port yi nga xam ne dañ koy utiliser pour maanaam brancher appareil yi nga xam ne nii mooy war a ànd ak ordinateur boo gisee nag fii kii bi nii li ma leen wan nii port yi nga xam ne nii moom la ñu gën a utiliser moom laa leen wan fii mais port yi nga xam ne mën naa ñëw ak ordinateur yi port yu bari la mais damay fexe de façon générale rek ma wan leen port yi nga xam ne lu ci ëpp moom ngeen gis ordinateur bi ngeen mën di utiliser fii léegi damay commencer par bouton allumage bi ma bind fii nii mooy bouton bi nga xam ne nii ordinateur yi nag dañuy wute quoi par exemple bii nii ordinateur la benn exemple la mais bouton allumage fii ci ginnaaw la nekk mën na nekk ci kanam mën na nekk ci ginnaaw voilà bii mooy bouton allumage exemple bi ma la wax nii mooy bouton bi nga xam ne moom ngay bës pour mën a taal ordinateur bi léegi suñ paree ci loolu ñëw ci prise li prise laa koy wooyee prise manque de port électrique mais mooy fi nga xam ne fi la ñuy branché taawul yi nga xam ne mooy may courant appareil ci bi unité centrale bi wala boîtier bi lii nag mooy port son mooy port bi nga xam ne nii fi ngay moo ngi utiliser pour par exemple soo ko yoroon ay écouteurs yu demee noonu fi nga koy branché ak yii port yi nga gis nii mooy port moom la ñu woowee port USB moom ordinateur yu bees yi yëpp ordinateur bu ci mën gis dañuy ñëwaat ak port USB yu bari parce que USB dafa mën utiliser ci côté yu bari mën ko utiliser ak clavier ak souris mën ko utiliser ak yu bëree bëri daal maanaam dafa nekk port boo xam ne port bu am solo la ci ordinateur bi moom ordinateur boo gisee day ñëwaat ak ay port yu nga port USB bi mooy port internet comme ni nga ko waxee port bi moom moo lay par exemple boo amoon lu mel ne am modem wala loo xam ne connexion internet la nga xam ne da ko jëlee ci opérateur téléphonique opérateur internet bi port boobu noonu moom moo lay permettre moom ngay branché ko ci modem bi nga xam ne loolu opérateur bi wax pour nga mën a internet donc moom la ñuy wax moom laa wax port internet port bi nga xam ne moom mujj ci présentation moom la ñuy wax port écran port bi moom ngay branché filu écran bi nga xam ne fil bi nga xam ne mooy branché wu ci écran bi ñëw fii ci port bi nga xam ne moom moo lay jox ay image ci sa ordinateur donc daal port yooyu mooy port yi nga xam ne nii de façon générale mais comme li ma leen ko waxee am na yeneen port yu des yoo xam ne yooyu day wutee ci façon ordinateur bi ngay yor loolu moo tax ma ne woon naa leen ko baax daal ci ma baax na